xoolal ma góor yàlla gi fi mu làqu xoolal ma góor yàlla gii fi mu làqatu nga xam ni jëmm ji bu du woon ak Sëriñ Asan Salaam bu njaarim àdduna mën naa am ba tukki ba jeex te kenn du xam ni fii denk nañ fi ak nit waxuma la ak nitu yàlla xam nga ni lii day dëppoog waxi Sëriñ Asan Salaam jooju mu wax naan diggee defee ni mbirum yàlla moo ngi ci borom mbooloo yi denc bi yàlla kenn mënu ko gis wallahi denc xoolal denc bii xam nga ni denc bii ku dul Sëriñ Asan Salaam bu njaarim mënu ko gis nitu yàlla kii nga xam ne guddi gi leeram ngi day bëndilu fii di leer nañ Sëriñ Asan Salaam bu njaarim moo ko wax Baye Diallo jug Baye Diallo nekkoon ab jarbaatam di ko kuure nga xam ne bërëb bii moo ngi nekk diggante kuure ak yarwaay ak ñu naan ko bëyti àll bii nga xam ni waxuma la dara waaye fii nit àdduna mënoon naa am ba jeex te doon xam nit a ngi fi waaw waaye Baye Diallo ne sëriñ bi moo ko wax bërëb bii fi mu ne waaw ñu déglu son Ousseynou Gueye bi bu mu paree ñu indi waxtaanu Baye Diallo jug bi cey fa mu jaar cey la mu waar cey ñamu teeñu tabbinaar ramuna fekk na deegu gaar ci jëmm cey Asan Salaam cey fa mu jaar cey la mu waar ak ñi mu teeñu tabbinaar ramuna fekk na deegu gaar ci jëmm cey Asan Salaam kii mooy yàllaay kër sëñ Moustapha Gueye ba nu demee ba dëpp ba nu tolloo fii nu taxawal sëñ bi daal di walbatiku te tekk ba yàgg mu daal di jubal si fii nu daw topp ci moom bi ñu yëg see mu daal di taxaw nii ngeen taxawee ci buntu bi ni la taxawee ba yàgg bi ma koy wër itam nii la jaare ci bopp bi wër ba del si taxawaat suñu taxawal bi mu taxawee ba suñu taxawal ba noppi daal di ñaan daal di doxee ne ca kanam ñaanaat jaar ci tànk yi jaaraat ci dënn bi noonu la ko suñ doxee daal di xam ngeen kii ku mu doon mu ne ko di wax dëgg xam jot loo xam ku mu doon mu ne kii Omar Diagne la tudd mboolem li wër fii bu guddee leeram gi da koy topp leeram gi day wër réew mi fii yëpp ana fuy bokkam ne mu ne ko ngomee na nga ñëwee mu ne dinaa fa dem ba mu ñëwee ci kër gi mu daal di dem ngomeen laajte mu ne ko am na ñaari doom yu jigéen ñu nga tëngéej waaye ñun ñii ay doomam lanu ndax ñu mu bokkat ñoo bokk baay ay doomam fi nekk ki sëtam mu ne béréb boobee na ngeen ko topp te defar ko te di ko siyaare ndax leeram gi kat fii fépp moo koy def ni loxo bi mooy wër fii fépp kon na ngeen ko toppatoo te bañ ca yeggee ca waxtu wa ñu jël dab gàtt indi ko fii wàcc fi kaa bi tey dem nañ ba léegi ñu ngi ci ay wenn nag ak ñaari nag kon mbirum sëñ bi moo demee noonu moom Alla Dia Asan Salaam yal nañ ko yàlla fayal boobu njariñ moomu ko woon waaw bi loolu amee itam yow mii bi nga ko déggee ba ñëw fi ànd ak sëñ Seck wax dëgg yàlla na sëñ bi duggee woon keroog bi ma lay seet ni nga duggee mënoon ngaa dikk ak sa oto te boobam noor la ba fii waaye defoo ko da ngaa wàcc dox ñëw fii fekk ñax mi man ñi keroog tax la mu ñi laa def samay loxo waaye da ngaa teg say loxo mel ni tubaarkàlla for a for ci sump si kon yow yàlla na yàlla guddal sa fan booba it tabax bu toj a fi ne ñoom ñii nga xam ne ñoo di sëti sëñ bi li ñuy def di def ba fa seen doole toll ma ne leen dinaa leen wax koo xam ne ni bu ngeen seen béy dana yegg ba nga xam ne bi sëñ Ibrahima Diagne nii ci ngomeen ci Mberesaan jiite liggéey bi boo fekk naa ba mu toog ak yow wax ak yow fi liggéey bi toll da nga ko ne baax na ba ma dem keroog wataab bétoo nga jëkk a yónni ba liggéey bi tey jii ñu ngi koy ubbi mu dem taax waaye tojol la ba maase kon salaam yàlla na yàlla guddal sama fan li sëriñ bi daan tegoon tànkam lépp yaa ngi koy nit ku yaatal nga tool bi xatutoon waaye yaa ngi koy yàq kon yàlla na nga fi yàgg yaa ngi nga ànd ak taalibe yëpp yàlla na yàlla fayal Alla Dia Asan Salaam dëkk bi yarwaay la fii mooy yarwaay waaw yarwaay mooy jumaa ji ngay seet sëñ Moustapha Gueye Moussa Gueye yarwaay fii la dëkk foofu la dëkk waaw fii mooy fan fii ñu ne nii fii nu nekk bëñ ci la tudd mooy bëy teen baa nga ne dañoo dental bëñ ci la tudd waaw moom jëmm ji daal Omar Diagne la tudd ki ñu denc fii Omar Diagne la tudd Omar Diagne la tudd waaw Omar Diagne la tudd moom fii la dëkkoon ci dëkk bi Omar Diagne mi ngi dëkkoon ngomeen gii ngomeen ak daax bii boo demee tey ña sant Diagne ñoo moom dëkk ba dëkk bi soriwul sax waaye dañuy dafa xas la bi waaye kooku foofu la dëkk mën nañu dugg yaa waaw man de li ma ciy wax
mooy lu sëñ bi na nañ ko defar bu ci kenn xaar kenn ku ne def ci la man rek jaarale ko ci ñi ko fi nekkal comme sëñ bi ne moo na ngeen ko defar waaw santaane ndigal ñu defar ko moom defar rek lañ ko war a def allahumma salli ala sayyidina bu tam xarit mësaan jot moom Seydina Alxasan Salaam bu njaareem daana digle ñuy def junniy ixlaas moom sëriñ bi bu tam xarit mësaan jot daana digle ñuy def junniy ixlaas maanaam junniy xul huwallahu ahad junni nag moom mooy 1000 ci français kon nag ñu ko déggandoo képp ki nga xamante ni si rek tam xarit ca guddi boo reeree ba noppi ba julli gee ba noppi jël sa kurus bala ngaa tëdd nga def junni ixlaas loolu de ngëneel la ndax moom sëriñ bi waxul yàlla koy waxloo te lépp lu mu wax rek njariñ la ci jaam ñi kon nag képp ku dégg sama kàddu na nga fexe def junni ixlaas buñ tam xaritee ba ca suba ga waa daa saalixiina ila daari salaam ex-Cesas di kuréel étudiant yooyu nga xam ni sëriñ Ousmane Faye mooy seen njiit dañuy dem ca barabu seen salaam bu njaareem ba def fa ziar bu am solo na wane ci étudiant yëpp waaye waa kuréel siège Diourbel ñoom it suñu Mbàkke Mohamed Fall dañuy dem teenu njaakaan buñ tam xaritee ba suba ga woo nañ ci waa àdduna bépp nuyu nañ si jaaruma salaam jàmbaar ja ak sëriñ Saalihu Salaam xalifa bi yàlla yàggal leen fi ban mën a àggale liggéeyub sëriñ Asan Salaam bu njaareem bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum Jibril na nga def sawa naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah naka foofu alhamdulilah nag liggéey bi yàlla baax na ah dama la doon félicité ci ndam li defe naa am nañu ndam lu leer nañ waaw defe naa moom iranien yi wone nañu yoon wi de iranien yi baax na rek dégg nga de bu Asan Salaam fekkee woon lii dina ci wax dëgg la de waaye nag dafa mel ni waxoon na ci ba pare ndax ba mu ne américain yaa ngi nii programme pour dem attaqué ji Iran waaye duñu egg de duñ ci am ndam de waaw muy en 1981 keroog ba ñuy dem ñi ngi mobiliser 8 hélicoptères ak ñaari avion waaye bi ñuy ñibbisi benn avion moo ñibbisi 8 hélicoptères yi yëpp benn bi géej la daanu yi ci des tàkk yi ci des ñu abandonné ko foofu avion beneen bi tàkk benn avion bi baaxoon moom la ñu jël ñibbisi bàyyi fa néew ya bàyyi fa hélicoptère yi tàkk muy ndam lu neex waaye nag bii tamit neex na lool macha allah waaw yal na ci Gaza topp bu ñu réglé Gaza rek daanaka mën naa wax ni moitié problème mu jullit yi xaaj bi jàll na waaw léegi nag ñi nekkoon fii di ruube di wax naan ay chiite ki ay sunnite ki ma ne ko ñun de waa kër Asan Salaam ñun bokkuñu ci de ndax bu dee Asan Salaam sunnit la genn wàllam chiite la waaw ayatullah Xumeeni chiite la li mu ñu wax ci ayatullah si Xumeeni nag ñun doy nañu sëkk macha allah waaw ñun de duñ ci bokk waaw ñun de iranien dañ leen di fonk xam ne ay jullit piir la jullit piir misil bi ñu mujjee tiire misil yi ñu mujjee tiire bërki dem bi ñuy def cessez-le-feu ñu defee cessez-le-feu te Israël violé ko misil yi ñu mujjee tiire ñu ngi ko tuddee Xaybar te Xaybar mooy xare bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci la daje woon ak kii nu mu tuddati yahud yi te yaakaar naa ne Seydina Asan Salaam xare na ci xare boobu waaw kon nag ñun beneen misil bi semaine bi passé guddi googu ñu fanaanee sonal Israël guddi googu ñu ngi ko tuddee Imam Ali
yaa Ali ibnu Abi Talib noonu lañ ko tuddee guddi googu opération bi yaa Ali ibnu Abi Talib waaw semaine ba ko kii fan ya ko jiitu missile bi génnee nañ fi benn missile boo xam ne ñu ngi ko tuddee missile bi njëkk a dóor ñu ngi ko tuddee Bafar BAVAR 373 ñu ni leen 373 bi lu mu doon moom mooy turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñii nag ay jullit piir lañu waaw wane noonu ni jullit war a def pas-pas rek jàkkaarloog Amérique jàkkaarloog Israël jàkkaarloog Union européenne toroxal leen ba ñu torox waaw ndam li daal neex na lool ci xol waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax waaw di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla yokk leeru ayatullah Khomeini yokk leeru Seydina Hassan Salam te dooleel iranien yi waaw te réew jullit yépp roy ci Iran incha allah waaw kañ jërëjëf nekkal ci jàmm merci